fidèle internet yi nga xamante ne yéenay suivre Senfof Info tey nag ñu ngi dalal un invité de taille di dalal Cheikh Moussa Camara nag pour rappeler moom moo nekk ki nga xamante ne nii moo inventé li ñu ooyee bindu wolofal naam bindu wolofal nag bëri na ñoo xamante ne nii tey moom da ci indi leneen loo xam beneen leeral bu wuteeg mais dañ koy bàyyi mu nuyoo ak askan bi balaa boobu xam naa dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo ak askan bi ñu doog a dugg ci waxtaan bi sëñ Moussa naka nga def. maa ngi si jàmm baax maa ngi am jàmm baax a baax. maa ngi nuyu Sénégal bépp ku si nekk sa tur ak sa sant. waaw ñu leen jaajëfal. mooy comme ni nga ko waxee léegi rek. yaa ngi wax lu am solo. mooy kaarul bind. xam nga bind. soo ko waxee xel yëpp jëm ci langue. te nag comme ni nga ko doon waxee rek. bu njëkk bind amuloon. nit ñi dañu leen wax seen soxla sans bind. te nag la ko waral ñàkk am bind. léegi nag pour faire bind nag. ñi si bëri dañoo jël ay bopp nag wala jëmal ay dessin ay bopp nag wala dessin ay animal pour jëm a wax seen kàllaama. seen kanam maanaam bind boo xoolee sax loolu moo koy indi. gis nga ma dëggal la balaa maa dugg si sax. xam ma dëggal la ci kàllaama comme tey mbay mi waaw xam nga mbay mi ñoom wala dañuy wax. mbay mi ku si nekk yaa ngi wax. mais nu nit di def pour dégg seen wax. léegi nag loolu mooy problème bi nag xëy na yàlla may ko kenn pour dégg wax bi xëy na yàlla may na ko yonent yàlla Souleymane. muy dégg kàllaama. mooy suma torondoo mbay mi très bien. waaw jeex na waaw mu ngi noonu. xam nga léeg-léeg sax nga gis sax ñaari bëy. bëy bu góor ak bëy bu jigéen bu ñuy waxtaan léeg-léeg gis bëy bi naan. yaa ngi dégg. nga gis beneen bëy bi bu jigéen naan. yaa ngi dégg kon ñoom ñaar ñu ngi essentiel ay kàllaama mais doomu aadama moo ko lu xam. léegi nag loolu nag xam nga loolu tey xoolal amul bind. xam nga loolu tey ay baat la ay mots la mais amul bind. très bien nag gisoo kon bind kon foofu la juddoo kon ñuy xëy kon gars yi kon dañoo jëm a xool lii naka lañ mën a bindee yii moo tax ñuy jël ay référence ay animaux ay signes boo demee ci Égypte. gisoo ñoom dañoo jël ay animaux pour jëm a wax seen langue. gisoo arabe. am na langue kii am na bindam spécial. chinois bi gisoo. kazaalika am na bindam spécial. noonu la fa demee nag wolof nag amuloon bind spécial maanaam boo xamante ne maanaam bind spécial wolof amul. maanaam ci fen daal amuloon. ñoom leen def sax bu njëkk wolof yi ñoom dañu jël bind arab di ko bindee wolofal. yéen bi sàkk jël bindu kii latin. waaw très bien ñu dem jël bindu latin di ko bind ci kàllaama wolof. te yëpp ñàkk am langue propre ñàkk am langue personnelle. moo waral yooyu. kon su fekkee comprendre naa ba ci baatu olofal bi ñuy jàngale. ñun ñu yaakaar ne mooy mbindam wolof du wolof kon mbind moomu fu mu bàyyi ko est-ce que mën nga ci ñëwaat. waaw mbind moom fu mu bàyyi ko mooy comme la rek yooyu mbindu la kii la latin. loolu yëpp foofu la bàyyi ko. maanaam boo xoolee sax sous-marin yi ñëw njëkk a bind. après égyptiens yi soog a ñëw chinois yi ñëw noonu. physiciens yi ñëw. latin soog a ñëw arabe soog a ñëw. gisoo te yëpp maanaam dañu jéem a maanaam di transmettre ay mots. ay sentiments à travers des écritures. waaw. yaa ngi dégg kon olof kon jiitu na avant sax Égypte wolof xeet olof amoon na avant Égypte. kon yàgg na. boo xoolee sa Cheikh Anta Diop moom sax muy naan wolof yi ñoom ñoo ngi jógee ci biir Égypte. kon olof kon dafa yàgg. yàgg na nag wolof danañ ko wax mais amuloon bind. ñàkk am bind kay moo waral kay ñuy bindee ci arab wolofal jigi foofu bàyyi arab bi di ko bindee ci kàllaama français. bon yaa ngi jéem a xool muy liaison ak wolofal. mais yëpp si kàttanu yàlla dogal ni jeex na. foofu laa bëggoon jëm Cheikh Moussa boo xoolee mbind mi
ñi xamut ñi nga xam ne seen aliwa jëmul kaw ñun ñi nga xam ne jànguñ ñi xamut dañ koy jéem a méngala ne est-ce que niruwut ak arab mbànd mi mbind mi wolof la waaye wolof boo xamante ne nii lan la gën a nirul bind bi. maanaam bind bi waaw dafa xaw a niru tuuti bind arab parce que maanaam lu mu niral bind arab cabala ngeen yi mais amul dara lu muy lu méngoo ak arab amul arab maanaam képp xam ne dafa am arab xam na bind arab boo xoolee bind bi nga xam ne amul benn bind bu muy nural waaw. kii bi naka la ñëwee ci yow idée bi ba nga xam maanaam idée bi naka la ñëwee ci yow maanaam nga jékki-jékki ne lettre bi mooy nangam lettre bi mooy nangam lettre bi boo ko boole mooy benn baat bi. waaw idée bi mbiram yàlla dëgg daf ci xaw feeñ. dëgg la xam nga yëpp nag ci ndimbal yàlla rek ndax yàlla mooy dimbale doomu aadama. bind mi sax li ma inspiré mooy dama toogoon bëggoon créer sama propre langue. dama bëggoon créer sama propre langue langue boo xamante ne existul ci biir adduna bi may dem bay commencé di former ay lettres. ok ba saag ma ne non xaaral na man lii damay perte sama temps parce que wolofal mu ngi nii. amul comme te làkk bi am na mais bind bi dafa mel ni gars yi xóotuguñu foofu te boos yi ma xool gars yi te bindee latin la ñuy bindee wolofal. bu ñu ko bind arab nañu bind wolofal te ba léegi sax am na ñuy bindee wolofal bind arab yëpp ñàkk am bind la rek kese. léegi kon xaaral ma ñëw créer wolofal propre bindam personnel boo xamante ni waaw moom daal day am bindam bees daal. te yàlla dogal na ci kàttanu yàlla mbaaxam rek yàlla dogal na ñi bind ko. ñu créé mu lettre par lettre son par son mu toll ak 28 lettres. son yëpp ñaar fukki lettre ak ñaar fukki. waaw 28. 28 lettres ñaar fukki araf ak juróom-ñett. waaw tey est-ce que fi mu toll nii bu jàpp nga ne am na ñoo xam ne ñu ngi lay approché pour tàggat seen bopp ci bindu wolofal boobu. si am nañ ñi nga xamante ne ñu ngi may approché pour ma jëma leen xamal bind waaye dama leen non yéen da ngeen toog xaar tuuti. parce que xam nga lépp loo gis moom dafa am temps te parce que dafa am heure. parce que mooy comme xam affaire dafa am ay procédure yoo xamante ne su demee ba mu pare si kàttanu yàlla bu mu jaar mu war a jaar mën naa la commencé di ko jàngal parce que man nii am na ñu pare am nañu taxaw carrément pour ma jàngale bind wolof bi waaw am na suñu ñu mën a commencé jàngal nang mais comme affaire temps quoi ma bàyyi la ba am temps bàyyi ba lépp pare si kàttanu yàlla mbaaxam ma commencé di ko jàngal. Cheikh Moussa Camara est-ce que envisagé nga ñu dox ba ci ay jamono yoo xamante ne bindu wolofal bi nii dafay nekk suñu langue de travail maanaam booy bind sax sa demande d'emploi est-ce que bokk na ci sa yéene ëllëg ay jamono boo demoon bay bind sax demande d'emploi wala ngay bind dara wala nga bind lettre nga bind ko ci araf yi est-ce que bokk na ci sa yéene ëllëg. waaw parce que loolu sax moo tax ñu bind ko. maanaam lépp lu ñu def dañuy xool avenir. dañuy xool avenir Sénégal maanaam man yéen naa si bind bi mu nekk bind boo xamante ne maanaam moom la ñu bindee désormais. te yëpp nag gouvernement bu cuune rek moo war a yenn yi. parce que ab réew normalement. gouvernement war naa am matuwaay boo xool langue boo xamante ne maanaam langue nationale am. mu fexe ba utal ko bind propre personnel. mu doxee noonu. ndax boo xoolee chinois yi gisoo nooñu def Chine. boo demee si réew arabe yi ba si russe. am na ay réew yu bëri xam ne ñoom dañoo am seen langue ñoom dañoo am seen écriture personnelle. te yooyu nag dañu war a doxee noonu. waaw te loolu bokk na ci culture bu gën a am doole mooy sa langue nationale nga fexe mu am bind. loolu bokk na ci culture bu gën a am doole. parce que mooy base yow soo xoolee sax chinois yi tey seen entreprise yi nekk biir Sénégal yëpp ñoom seen entreprise yi écriture bi bu nekkee ci kaw gisoo seen écriture moom day ñëw mais après da nga koy traduire suuf ci français wala ci anglais. ñuy ci kàttanu yàlla nag am na yéene boobu nag. bind bi lépp luy entreprise fii biir Sénégal wala ca extérieur. ñu bind ko bind wolofal bi après ñu jël baatu après ñu jël lettre latin. ñu traduire ko suuf. comme tey exemple tey bu Sénégal tey soo amee entreprise Nokia. comme tey ñu jël baat bi ñu jël lettre yi bind ko ci kaw Nokia jël bind suuf jël bind français wala anglais bind suuf Nokia. ok gis nañ ne vidéo bi biñ ko dugalee sur notre page Facebook am na ay réaction yi commentaires yi
yan nga ci lan nga ci mën a wax am na ci ay interpellation bëri na ci am na ci ay interpellation yow lan nga ci mën a wax ci kon commentaire yi nga xam ne jot nga ci gis. waaw commentaire yi moom xam nga ne nit ñi moom lépp loo def moom dañuy commentaire ak chaque fois loolu moom adduna mi noonu lay doxee lépp loo créé ak commentaire noonu yow dañ lay waaw dañ lay jëm a ut ay commentaire yi nga xamante ne ay commentaire négatif la. mais am na yu positif. waaw waaye tamit am na yu positif maanaam adduna moom ni nga demee am na ñoo xam ne dañu laajte ñii laajte ñi félicité ñi laajte ñi félicité ñi waa ñi laajte waaw am na sax ñu doon laaj kii bi ana kii bi alphabet bi yëpp gisoo yàlla dogal tey ñu indi ko pour xamal ne Sénégal lii nekkul ay faux parce que langue mooy première chose li ngay wax li ngay làkk man dama gëm ne tey même président sax bu dee porter serment si wolofal la ko war a wax je vois que gouvernement bi dafa mel ne loolu la ñuy xaw a dund xëy na dafa àggagul ci làkk bi mais toujours ñoom dañuy wax ne dañu war a gëm li ñu ooye souveraineté la souveraineté maanaam moom sa bopp gëm nañ dem nañ ba gis naa ne ñoom dañuy wax ne gëmuñu sax sol costume bi da nga war a sol li nga xam ne yow sa dëkk moo ko produire ba ci président bi jeune président bi gis naa noonu lay doxalee gis naa aussi ñuy wax naan bay dundee mais nag dafa war a àgg ba ci làkk bi. jeex na nag dafa war a àgg absolument dafa war a àgg ba si làkk bi parce que làkk bi maanaam mooy base bi parce que làkk bi maanaam war na maanaam deewoon na yow sa culture réew yow tey américain comme tey yow président américain tey bu ñëw bi Sénégal est-ce que wolof lay làkk làkkam lay làkk président russe bu ñëw Sénégal lu muy làkk président France bu ñëwee Sénégal lu muy làkk waaye yow tey yow président Sénégal boo demee France yow lay làkk foofu yow France ngay làkk mais loolu mooy la loolu sax maanaam su koy béy si beneen sax loolu sax boo koy béy ci beneen anam sax loolu sax xaw naa kii maanaam nekk lu grave dëgg-dëgg mais maanaam pour porter sa culture maanaam da nga ko war a porter. c'est-à-dire que yow li ngay préconiser mooy par exemple njiitu réew bu bàyyi ko beneen dëkk ñëw fii président bi daa war a wolof mu am interprète boo xam ne mooy tekkil président bi wala. man de ñu gis ñu bëri noonu ñu doxalee russe tey bu ñëwoon tey bu ñëwoon fii biir président russe tey bu ñëwoon fii biir Sénégal bu dee wax russe lay wax mais am na ko xam ne moo koy interprète bi waaw moo koy tekkil gisoo tey ba si boo xoolee ba si système jàngalekat bi ñoom tey la ñuy wax ci fii Sénégal français si biir français ñu wax maanaam dem na daal ba wala fi léegi ay français ñoo ne ci biir tey wala samatul nii wala ci biir mission nii wala sama kàllaama wolof nii boo demee tuuti rek mën naa si wax ay français ay baat de français yoo xam ne day jaxase ak wolof bi léegi loolu nag fekk 100 ans ci kanam maanaam suy naa wolof dootul existé. dootul déglu parce que yaa ngi wax existé dootul nekk sax. dootul nekk parce que affaire day dee parce que booy war a ñëw ñu war leen jàngal seen làmmiñu réew mais réew benn làmmiñ la leen jàngal léegi après ñu après waaw loolu la gëmee non def feeñ tey yow mi wax wolof nga pare kii wax tubaab comme da kay wax kàllaam nasaraan te moom la ñu gën a mën a jox gëdd quoi parce que naan kii nii moom mus wala kii dafa yeewu par exemple Cheikh Anta Diop loolu bokk na ci combat fexe ba kàllaam wolof yi sax biir Sénégal Cheikh Anta Diop boo dugalee ay audio daan na ko wax nee na maanaam wax ne sa comme tey ab tubaab tey su waxoon fii tey ab benn discours kii wax ci ab wolof léegi mu ne loolu soo ko firoon ci wolof nga fab yat dóor mais kon nag loolu dafa war a jeex. mais lii nga créé du caaxaan. lii nga créé du caaxaan ma jàpp ne guddiñ toll nii j'espère que bëgg nga lu ko dundal ci li ko dundal am na ci loo xamante ne xam-xam la sunu borom jox na la ko bind nga inventé nga ko mais est-ce que yaakaaroo ne lii warul mun a dem ba dugg ci école yi ñu di ko jàngale pour loolu am lan nga yaakaar ne moom moo la ci mën a dooleel mën nga ci demal su bopp wala sans état wala. waaw loolu moom comme ni ma ko waxee rek maam loolu moom bind bi pour mu dem ci système scolaire bi gisoo yaa ngi seen gisoo man maa ngi commencé wax français gisoo xam parce que système scolaire tey yow loolu yow na koy ci wolof
na ko ci wolof gisoo waaw am na jaare nag kon am na ay baat yu bëri yoo xam te mu ngi ci biiru kalam wolof tey soo ko waxee ci français tey bu ma ko wax ci wolof parce que c'est maanaam dafa bokk ci langue bi waaw loolu nag am na loolu nag bokk na si ni yéene ci kattanu yàlla fexe mbind bi dem ba nekk système école école yi loolu man am naa boobu yéene te loolu sax taxaw na sax ñu gën a bind maanaam c'est que maanaam ñun tey dañu war a dee pour suñu doomu ëllëg ñun man fu mu nekk nii man boobu vision lay doxee mooy ñun dañu war a rey suñu bopp pour suñu doomu ëllëg parce que ñun tey maanaam ñun rek ñoo mën a liggéey ëllëg mais ñun tey bu ñu liggéey ëllëg suñu doom bu ñu ñëwee dañuy sonn rek kon ñun nag ñoo war a préparer xam tey fii wala ku si nekk la nangul dee pour sa doomu ëllëg gisoo c'est ça le problème quoi yow yow nangoo dee pour sa doom yi ëllëg waaw léegi nag loolu nag fekk mu ngi demee noonu Sénégal bay laa yombi dindu dem faa ñu rey suñu bopp nangoo xiif nangoo dee pour la génération future booy ñëw te nag fii nag lañ ko war a programmer man am naa sa benn wëlëre ndeysaan bu ñu waxtaan ci wàllu yooyu man nag gis nga xoolal Sénégal soo moytul fekk 100 ans juif dinañ jël Sénégal juif ma ne président juif soo moytul dina am biir Sénégal ma ne ko loolu moom wala mënuma déedéet wax na ko mën ko loolu de wala jarul mu lay bett parce que am na président yoo xamante ne waaw dama bañ a tudd yenn tur yi ma ne am na président yi nga xamante ne fu ñu jaar monsieur Ba la kon juif bu ñëwee kon duñu bett te na yëpp lu ko waral mooy ñàkk a dee ñàkk a rey suñu bopp ñàkk a liggéey suñu bopp pour su dem ëllëg fekk nga am Sénégal day jaxasoo bay la minute di dem rek macha allah te nag loolu nag maanaam Sénégal dañ ko war a dëpp comme tey xam dama ne tey ñoom Diomaye tey mun naa ne seen projet mooy plan A seen projet mooy plan A bu doxul parce que yàlla xam nga des fois nit da ngay yéene mais yàlla moom bu ne mooy motel nit da ngay def li nga mën li nga mënul yàlla rek moom moo ko mën motel la ñoom seen yéene mooy defar réew mi mooy seen plan A mën naa tudd plan A bu loolu doxul ñu def plan B mooy la mooy ñu dëpp Sénégal mooy dañuy renverser gouvernement bi waaw on peut renverser le gouvernement mënuñu ko renverser mu nekk beneen anam mu nekk si beneen maanaam ci beneen monde ci beneen univers boo xamante ne ci wàllu développement dong lay dox mais bu loolu amul moom ñii rek lay def caaba ciibi noonu rek dëgg léegi ñu dellusiwaat ba tey ci lii naka nga mën a def pour naka nga yaakaar ne soo ko defee sénégalais yëpp dinañ ci jot waxuma ci xibaar parce que taskatu xibaar yi mën nañu fexe ba mu àgg fi mu war a àgg ak yow ak ñoom mais maanaam naka ngay def pour mu ñëpp am ci maanaam sénégalais yi am ci accessibilité xam ne lii mooy li ñu moom et ça a été créé par un certain sénégalais boo xam ne mi ngi tudd Cheikh Moussa Camara dëkk ci Tivaouane naka la ñuy def est-ce que comme ni ma la ko waxee tudd nga léegi gouvernement lii laajul tuuti état appuyé la ci. si waaw loolu moom lii moom fa état appuyé si mais tamit fa état tamit bay si woo wàllam. man tey su ma sama wàll état muy wàllam léegi nag loolu mooy réew nag. réew bu ñu jógee état la leen war a pousse yokk leen doole. mais loolu bu amul kon la mu jëriñ état. état kon du jëriñ dara. parce que soo amee ay doomam di defar dara mu war leen appuyer leen. loolu kon mooy état pourri. te état bu ñu état ndaw ñooy tax. moo tax ma koy wax sa benn wala mën a gis nga état du dara. mooy lan du dara moom loo mel ne état ñun ñooy dara parce que ñun ñoo leen teg foofu. ma ne ko seen oto yi rafet dañuy romb nii seen lim oto yeeg seen sànce ak seen costume yi. waaw seen mais loolu seen xaalis la. waaye kon état wóorul gis nga seen état kon moom la muy liggéeyam da leen teg foofu pour ñun ñu liggéeyal. maanaam da leen teg foofu. waaw suñuy serviteur la waaw kon ñooy liggéeyal waaw kon très bien léegi nag ci c'est que lu waral comme tey nit ñi comme tey jàpp état ci beneen anam mooy ñun ñu am doole ñoom doo wax affaire yooyu comme xam nga am na ñu ko doon def. te loolu nag nekkul yoon. état population bi la nekkal te population moo ëpp doole état. waaw ndax bu yëngoo moom musiba am. population bi moo tax état. voilà très bien. yaa ngi seen waaw kon nag liggéey mooy lan population mooy comme état liggéey mooy lan mooy population bi li la bëgg li la indi. ñu fexe ba loolu ñu sàmm ko ba pousse ko mu nekk en avant
parce que boo xoolee réew yëpp la ñuy def. man à ce titre dinaa lancer un message boo xam ne dama koy lancer le ministre de l'éducation de Moustapha Guirassy nga xam ne mooy ministre de l'éducation ku mel ne Cheikh Moussa Camara mi dafa laaj ñu approché ko parce que indi na loo xamante ne nii en tant que doomu sénégalais ah indi baatab jëlgal man du baatu olof sax waaye écriture olof maanaam mbindam wolof ci mbindin boo xamante ne nii bu wuuteeg ni ko nit ñi xamee kon lu mel ni lu am solo dafa laaj ku ci mel ne que le ministre de l'éducation du Moustapha Guirassy approché Cheikh Moussa Camara wala ay service am approché Cheikh Moussa Camara parce que lii jàpp nañ ne lu ñu war a wéyal ci biir Sénégal la pour que ñu ci bari mën ci jot mu mën a dimbali sunuy doom ëllëg waaye dimbali aussi suñuy sët Moussa après dañu lay bàyyi xam naa bu fekkee am na yoo xamante ne nii fàttewoon nga ko ci émission bi. waaw comme ni mu la wax sànq rek maam lépp loo gis gëm-gëm la. maa nit da ngay gëm li ngay def. waaw maa lii daal si ñàkk jàll bi mooy lan. mooy ñàkk ko ñi ñàkk ko gëm ak di ko sobata ak di ko ñàkkal fayda. parce que lépp loo ñàkkal fayda moom day ñàkk fayda. waaye loolu moom day reste ci valeur am rek. waaye bis na ñëw yàlla yi yëkkatu loolu. boo xoolee ñëpp maanaam boo xoolee mbir yëpp na lay demee. waaw loo soxla tal soxla mooy lan jàpp si. ñi ànd si dooroon na xëcc ndoo daanandoo ñu xam ne Sénégal ñoo ko moom ñun ñoo ko war a defar. te nag surtout sànq ma ngi wax faa ñun ñu dee. rey suñu bopp ci xiif ci mar ci lépp. pour suñu doom ëllëg yi ñëw mais tey fii kenn nangul dee kenn nangul xiif kenn nangul def dara. mais sa réew ni muy demee. dem boo xoolee Chine ñoom bu ñu amee problème boobu gars yi ñu wala dañu day xiif. dañu doon day xiif leen rek ak yeneen mais xoolal mujj bi tey mu ngi ni Chine mais Sénégal fii ku fi ñemee loolu sa doom pour mu dem de yow daal naa dem maa yooyu daal dafa war a jógee. ak soxorante bi ak bañante bi yooyu dafa war a jógee. Sénégal nekk si beneen monde si kàttanu yàlla. waaw te yëpp nag organisation la laaj. comme soo amul organisation bi la Médine président Malaka sax yàlla bu wàccoon fii te ñun nekkuñu en organisation du dem kon nag bind noonu mu ngi noonu nekkul sama yëf suñu yëf la. parce que waaw très bien li moom suñu yëf la. parce que maanaam waaw parce que ñun ay doomu Sénégal lañu. bu yàlla defee ñi fent lii nii maanaam du nekkul si man mais ci dimbal yàlla la. te yàlla nag moom mooy jël décision. di jox ko di jox mbir comme ko neex. te moom la may xam ban heure la koy exploité. tey li tey fekk 10 ans mënu ko kenn mënu ko bañ sa lijjanti. mu dem ba jamono wala kii rek ñëw rek yëkkati loolu après gars yi di ko appliqué gisoo maam yàlla moom nooy demee te tamit mun naa wax léegi suba acca gars yi commencé jël affaire bi di ko appliqué maam mbir moom noonu lay demee rek mbirum yàlla la rek yàlla daal mooy xool lu gën mu def ko. mais ñu ngi ñaan yàlla. waaye très bien ñu yàlla Sénégal adopté wax dëgg yàlla. yomb naa adopté parce que lettres yi xam nga bind moom moo gën a neex bind chinois yi. bind moom moo gën a rafet bind chinois. te bind chinois xoolal te gars yi dañ ko adopté mu nekk si kon affaire bi maanaam adaptation la. li ngay miin la sa bopp boo miin la sa bopp rek loo miinal sa bopp mu miin loo miinal sa bopp rek day miin waaw da ngay miin kon nag jaajëfal waa seen info. waaw neex bu néew la gàcce gàllaama waaw yàlla dafa leen jàmm ak tawfeex ca kanam. si kàttanu yàlla bu baaxam. waaw mbokk yi mu nekkoon Cheikh Moussa Camara ñu àndoon ak moom wax dëgg yàlla mu jukk fi ay affaire yu am solo. waaye tamit ñaax doomi Sénégalais yi ci gëm seen bopp ci maanaam rey seen bopp pour que suba seeni doom seeni sët mën a am Sénégal mu ñoŋ loolu ci la oo ñëpp waaye mbind mi tamit ñu ngi ñaan na ko nit ñi vraiment jéem a dundal parce que écriture en wolof ni ko nit ñi doon bindee comme moom ni mu ko waxee nee nañ ci mot latin la jógee mais lii mbind moo xamante ne bu ñu créé la muy baatu wolof naam nag boo ko xoolee dafa xaw a niroog baatu arab waaye nee na laalewul dara ak arab Moussa dañ lay bàyyi nga expliquer waat mbir yi. bay mu ngi nii waaw alphabet yi moo nekk nii. 28 kii la 28 lettres la. gisoo lii mooy A bi. li mooy B gisoo li mooy mb ndë tëj këx. li mooy ga li mooy nga li mooy fë li mooy i bi li mooy tee bi gisoo mooy të li mooy o bi gisoo lii mooy L bi waaw maa ngi ko wax pour France pour gars yi mën a xam sinon su ma ko waxee ci son
wolof ñu bëri du ñu waa dañu xaw a réer waaw lii mooy e bi gisoo li mooy gisoo lii mooy e bi lii mooy s bi lii mooy së lii mooy o bi lii mooy cë lii mooy yë bi lii mooy rë bi lii mooy yu bi u lii mooy wë bi lii mooy ñë bi lii mooy pë bi léegi nag ci lii nag ci moom laa bindee hymne national bu Sénégal su ma jumul Souleymane Faye moo ko doon traduire ci wolof léegi wolof la yooyu nag laa jël bindee ko ci lettres yi gisoo moo nekk nii hymne national gisoo Sénégal gisoo moo ngi nii gisoo Sénégal gisoo yëngal leen gisoo yëngal leen gisoo yëbi moom anamu sax moo nekk nii anamu sax moo nekk nii gisoo yë ëbi moo nekk nii gisoo muy yë gë moo nekk nii gisoo gë yëngal ell bi moo nekk nii gisoo moo nekk nii sànq waxal naa la ko sànq mooy ell bi muy yëngal leen nag yii nag n bu am tere kii la ci kaw muy n bu am tere léegi yii nag am naa benn livre bi mu bind buy jàngale ay code maanaam ay kii ay contraction yoo xamante ne ay lettre la yoo xamante ne dama koy contracté te yëpp incha allah ci yeneen émission ci kàttanu yàlla nañu ci leeral waaw man waa bind ay livre toll ak 2 livres yoo xamante ne ci wàllu mbir bi rek lay jàngale waaw gisoo mooy gisoo yëngal leen gisoo lii mooy kë mooy kooraa yi yëngal leen kooraa yi gisoo ndënd yi mooy PCTU vos kora frapper les balafons waaw comme noonu hymne national moom wàcc ba si ginnaaw mooy dama bind ba si ginnaaw dafa xaw bëri nag waaye incha allah seen ci kattanu yàlla naa def ay vidéo ma gën leen ko expliquer parce que dafa gudd ma gën leen koy expliquer gën leen ko leeral bind wolofal bi mu ngi nii yaa ngi noonu ñu ngi noonu jërëjëf